ngeen jéggal ma nag mais tey dafa mel ni sëqat si dafa gën a rakkaaju xam naa ni waa boor bëre comme ñoom xar nga fuufa la ñu gëm xam naa ni ñoo yëngal butéel yi waaye mënuñu dara ci ñun. kon tourisme religieux boobu lañ ci wax mooy du état moo ñëw di tabax état mun na defar kër Sëñ Touba ba mu baax waaye état day encourager waa secteur privé ñoom seen bopp ñu créer leen cadre yi ñu leen war a créer gannaaw borom dëkk bi bu joxee ndigalam ñu ñëw investir fi tabax fi ay bërëb yoo xam ne ku ñëw mën nga ne maa ngi dal foofu bu julli jotee ma dem julli ji ca bërëb bu tedd ba su ma bëggee ziyaare ji ma dem ziyaare ji ñëw toog mu am ay restaurant yu moderne yoo xam ne soxla woo dem taxaw ci kër waaye mën nga dem foofu dem jëfandikoo. loolu du créer koom-koom ci dëkk bi du créer emploi suqali transport bi loolu la ñuy wax tourisme religieux ñoom ñuy wër naan gars yi nee nañ dañuy def ay bërëb yoo xam ne caaxaankat yi fa la ñuy ñëw kenn mosu leen wax loolu bu doon loolu Makka du am turi hôtel Medina du ko am. kon tourisme religieux bi bokk na ci programme yi gën a am solo waaye mbokk yi pôle bi ñu nekk am na phosphate baa ngi fii Baba Garage phosphate baa ngi fii phosphate baa ngi fii ci Darou Moussi phosphate baa ngi fii ci dëkk bi